man maa ngi tudd Khadim Diop dëkk fii Dakar Colobane waaw Assane Diouf xam naa ko ne maa ngi koy dégg maa ngi koy gis ci WhatsApp bi ak Facebook gars yi di partager photo am. Massamba Paxa Diop waaw Assane xaw ma ko mais daan naa ko seetaan si YouTube bi yes. Mariama Diouf Assane Diouf waaw warul woon sant Diouf daal looloo ma metti. man Ndeye laa tudd Ndeye Dieng Assane Diouf waaw xam naa ko kay maa ngi koy dégg bu baax sax. maa ngi ko bi ma ko xamee nag yaakaar naa 3 jours lay toll ñu ne moom mi ngi nekk Amérique quoi ñu jàpp ko ci wàllum terrorisme. ci YouTube bi laa ko xam kii yu muy en direct yu muy def ci Macky Sall yooyu. ah en tout cas maa ngi gis muy saaga et tout waaw loolu daal laa ko xamee man. YouTube bi laa ko gisee daan naa ko faral di déglu daal. waaw sama gis-gis moom leen la mooy saaga moom ci bépp fànn rafetul en tant que fi ñu toll ñun ci Sénégal quoi saaga rafetul waxul ma nag muy saaga ay kilifa ci biir Sénégal loolu daal rafetlu ma ko quoi. pour man nekkul nit ku correct aussi peut-être mu am dépression la nit ku correct du def yi du wax yenn yu muy wax daal warut daal man noonu laa ko jàppee. def mun nga nekk États-Unis di jël loo xamante ne da ngay dem ba sa bopp bi nit yi dañ lay jàppee nit mais carrément am na lu des ci yow. ah loolu moom rafetlu ma ko moom rafetlu ma franchement ñaaw na trop sax. non man nag franchement parler nag man rafetlu ma ko quoi parce que nit ki moom soo dëggee si dëkk bi te ay dëkk bi tamit daal lay yilif da nga xam tamit nooy comporté woo ak ñoom daal parce que doomu aadama bu nekk war nga am respect si doomu aadama rawatina ki nga xamante ne mooy président moo yilif li nga xamante ne mooy Sénégal ku war nañ ko jox li nga xamante ne mooy respect boo xamante ni nit ki mun nga kaas boo xamante ni du ànd ak saaga ñëpp xam ne kii am na lu xamante lu ko metti mais mu ngi koy kaas mais man franchement parler ñaawlu naa lool li nga xamante ne mooy saaga yi parce que nit doomu aadama ak loo xam si moom lu bon yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko wax yéen salaa salaam man sataral musliman satarallahu fi dunya wal axira nit ki dañ koy suturaal te nit ki soo xamee si li nga xamante ni lu bon li nga xamante lu bon boo xool li naas xusna nit ki su waxee lu bon xool la sa wala wax su waxee na nga xool la sa gën a rafet nga jël mais li nga xamante ne mooy saaga moom franchement parler man moom dama ko ñaawlu te su ma ko seetaanee si yi nga xamante mooy YouTube bi dama koy zappé nag franchement parler quoi. mais ginnaaw topp nañ ko ba pare ñu di xool boo xam nee nañ terroriste wala du terroriste ginnaaw léegi du terroriste man d'accord ma pour ñu di ko indi Sénégal quoi di ko tëj di yokkal kaso yeeg feesa yooyu rek. mais ak saaga yi muy saaga yi. mais ginnaaw toppee wuñ ko terroriste daal moom mën nañ koo bàyyi quoi. ah mën nañ ko dellu si moo gën ñu koy jàpp et tout yooyu moom amul sens franchement nañ ko jéggal rek baal ko peut-être dina changer aussi. ah mais buñ ko naree baal est-ce que jar na kon ñu koy delloo. ah doy na waar de ah nañ ko jéggal daal man loolu laa gis man. moo gën ñu jéggal ko. ñu jéggal ko waaw moo gën ñu koy teg ci ay loxoy yoon. waaw solution la parce que solution bi mooy lan mooy Assane nañ ko yar fu mu nekk na yar boppam parce que man nit ku nekk sax magum bopp nga quoi yaay yar sa bopp quoi parce que kenn tollatul doomu aadama fu ñu lay jëlee di la dóor naan la yarul yaa yar sa bopp. moo ngi ci loxoy yoon waaw. bëgg naa du yoon def liggéeyam mais pas ñu reporter ko indi ko Sénégal parce que moo ngi doon liggéey di dimbale famem suñ ko indee Sénégal aussi famille boobu tamit day am neneen nu mu demee daal bëgguma ñu indi ko nañ ko teg ci loxo yoon def ko ay amaan tere ko yu muy def aussi ñu bàyyi ko mu liggéeyam. tamit nuñ kaa téye mais tamit soo xamante ne immigration dafa nekk foofu lu mel ne États-Unis du naan bës xaw ma lu ko Sénégal di waxee mais man franchement parler su ma gisoon bëgg naa tamit. comme borom caq du xeex ak baatu neen franchement parler wax ji moom man franchement parler rafetlu moo ko tamit te tamit dafa war a yaru tamit quoi xam tamit nan lay waxee nan lay comporter woo tamit si société bi quoi franchement parler loolu daa am laa xam ne laa si mën wax daal. waaw yow fi mu toll nii yow instant mu ngi ci loxoy yoon yow gis nga ne solution la pour ñu delloo si ko Sénégal. waaw non saaga yi moom non rafetul moom non du ci su fekkee ne terrorisme lañ koy toppee tey xool nañ ko ba fekk ne du terrorisme nañ ko bàyyi saaga yi tamit aussi am na ñu def lu gën a raw saaga ndaxte bu ñu xoolee tamit lu ci mel ni ñu ngi fiy gis ay ministères yu taxaw di saaga ay députés yu taxaw di saaga kon saaga suñ ñu ko mañ Sénégal. Assane moom dafa nekk fële États-Unis di daan dooleem quoi comme tamit Macky Sall nekk na koo xamante ni ku yërëm doomu aadama la tamit ku bëgg tamit Sénégal bu mu xool ci wax ju ñaaw ji Assane na yaru xool si yan anam lañ koy jéem a teg mi nga xamante ni lu mu mel dootu ko defaat quoi waaw parce que man yéenewuma kenn lu bon quoi yéenewuma benn doomu aadama lu bon yéenewuma tamit kenn koo xamante day nekk si métit wala nekk si famille boo xamante ni dañoo yaakaar si yow
ñu tëye la sa prison bi tamit xam nga loolu tamit day xaw a metti daal. waaw su ko nguuru Sénégal jotee nañu xool si anam bu gën a rafetee ñu teg ko parce que tamit lii nii njëkkee wu ko fi dañoo wax ne dëgg te yàlla tax parce que Souleymane Jules Diop xam naa gars yi nga ko bàyyi woon xel mais Souleymane Jules Diop daan na def yu mel nii ay wax yoo xamante ne wax yu garaaw xëy na tamit léegi la internet daal di développé ku nekk di gis naan Assane mais bu njëkk Souleymane Jules Diop daan na ko def waxtaan wax dëgg ca la waaw léegi daal nañu xool ñu ko arrangé parce que tamit gis nañ fi lu nekk dégg nañ fi lu nekk parce que waxtaan lay indi wax rek mais Macky Sall yi nga xamante ne moo yor pouvoir yi nga xamante ne mooy Sénégal dañu jéem a xool nan lañ koy jéem a saafara parce que tamit neexul kenn tamit ñuy saaga sa papa di saaga sa ndey